mbokk yi ñu leen di nuyu amaan nañ mbégte lool ñëwaat ak yéen fas leen dikkal xibaaru météo yi fi ñu tàmbalee ci wàllu géej gi la parce que am na artu boo xam ne commencé nañ ko artu boo xam ne commencé tey alxames ci benn fan ci weeru mai ba ci samedi ci ñetti fan ci weeru mai loolu nag artu bi li ko waral mooy gànnax boo xamante ni dina jóge ci bët gànnaar bi mën a dépassé 2 mètres ak genn wàll loolu nañ ko am ci diggante Ndar ba Ndakaaru donc xam mbokki nappkat yi ak ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej gi dañuy bàyyi xel bu baax ci artu boobu kon maa ngi koy bamtuwaat 1er mai lay tàmbali ba ci 3 mai ci 6 heures du matin donc balaa loolu ñu gën la ci nataal ni ci Afrique sowu jant daanaka ay niir bëriwul Sénégal asamaan su leer la ñuy am te niir yi nga xam am nañ ko daal ci côté golfe de Guinée diggante Cameroun centre Afrique jaar tuuti ci côté Guinée sud Guinée Bissau mais asamaan si côté Ndakaaru Ndar ba côté gox-goxaan yu bëri asamaan su leer la ñuy am parce que sedd bi am nañ ko naam mais muy wàññeeku bu baax a baax a baax. tey ci guddi nag jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi fi muy gën a fese mooy Thiès na am 20 degré ci guddi gi 20 degré benn nañ ko am fële ca Ndakaaru Mbuur na am 20 degré benn ñu am ko Ndar bu ñu demee ba ci digg réew mi fu mel ni Casamance bi Ziguinchor na am 20 degré ak ñaar 20 degré benn ñu am ko Sédhiou mais bu ñu demee ba ci penk bi nag guddi gi daanaka du am peex parce que fu mel ni Bakel moo jël raw gàddu gi na am 20 degré ak ñaar yooyu sax boo xoolee ci tàngaay mooy gën a tàng sax que Ndakaaru ci bëccëg gi donc loolu day wutale rek diggante yi nga xam wax yi nga xam dafa jégee Ndakaaru ak côté géej gi ak digg réew mi ni mu mel fu mel ni Matam tam na am 20 degré juróom-ñett moom Tambacounda ñooy am 20 degré juróom-benn ñu am ko fële ca Kédougou bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool tàngooru bëccëg gi nu muy demee tàngooru bëccëg gi daanaka du fës Ndakaaru ak Ndar parce que foofu 20 degré juróom ba 20 degré juróom-benn rek la ñuy am diggante Ndakaaru ak Ndar fu mel ni Thiès na am 20 degré ak ñaar 20 degré juróom-benn ñu am ko Mbuur 20 degré ñett ñu am ko fële ca Ziguinchor 20 degré juróom-ñett ñu am ko Sédhiou mais bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi jàpp tuuti ci penku réew mi foofu tàngaay bi na fa fes bu baax parce que 20 degré nañ ko commencé am Linguère 20 degré benn ñu am ko Podor mais raw gàddu gi nañ ko am fële ca Matam na am 20 degré ñett ak fële ca Bakel mu am 20 degré ak ñeent 20 degré ñu am ko Tambacounda ak fële ci Kédougou ay asamaan yoo xam ne am ay niir 20 degré ak juróom-ñeent ñu am ko fële ca Kédougou ak ay niir yoo xam ne yu xaw a yemamaay la ci ak bët Saalum bi donc loolu lañu indi loon tey mais mbokk yi nañ def ab taxaw seetlu ci wàllu saytu nawet parce que boo xoolee weekend bi am nañu ay taw yu xaw a yem diggante Bandafassi Kédougou ba ci Fongolimbi foofu du man fukki milimètre ak juróom bu fukki milimètre ak juróom-ñett jàpp ñaar fukk am nañ ko foofu loolu nag day dëggal nag nawet bi soreetul loolu tax na sax ANACIM bokkoon na ci kuréel yi nga xam dañuy def saytu nawet bi ñuy wax présence ak waa Agrimet ci ay bis bi ñu génn fële ca Bamako résultat yi ñu génne nag ci Afrique sowu jant yëpp lañ leen di présenté ci tàmbali nawet ba nga xoolee carte bi bu vertee na xaw a nekk naanaam taw yoo xam ne diggu doomu bu xaw a jaune nag na xaw nekk ay taw yu xaw a yeesal tuuti ba nga xoolee diggante mai juin juillet ci tàmbali nawet bi bët Saalum réew mi diggante Kédougou jàpp côté Ziguinchor ba côté Cap Skirring nawet bi na xaw a néewal tuuti par rapport ak la mu daan am bu ñu xoolee ci digg réew mi nag nawet bi boo xamee taw yi nga xam ne manifesté du mën naa méngoo lañ daan am te xaw a yemamaay bu ñu demee ba ci mois de juin juillet août bi maanaam nawet bi dugg tuuti maanaam na xaw a normal ci diggante soowu réew mi di ko dalee ci Ndar jàpp Podor jàpp tuuti ba ci côté Louga jàpp côté Ndakaaru foofu taw yi ñu fay xaar na xaw a nekk taw yu xaw a yemamaay na xaw a am doole tuuti nag ci soowu réew mi mais ak penku réew mi du moins mais bu ñu demee ba ci xolu nawet bi nag diggante août septembre foofu nga xam ne nawet bi fa lay gën a amee doole am nañ yaakaar ci nawet bi ci bët Saalum ak digg Sahel bi yëpp fi vert yëpp diggante li comme dalee Cameroun centre Afrique ba côté Niger Burkina foofu am nañ fa yaakaar ne nawet bi am doole bu baax a baax mais géej gi tàngaay géej gi nga xam dañ koy am fii ci côté waaxi Ndakaaru jàpp Mauritanie ak côté golfe de Guinée yi tàngaay woo day xaw a wàññeeku tuuti moo tax daanaka nawet bi na xaw a néew doole tuuti maanaam du néew carrément ma nekk nawet bu normal maanaam nawet bu yemamaay loolu la ñu séntu ci nit gox ko xam yu bëri ci maanaam sow réew mi jàpp côté Ndar Ndakaaru jàpp côté Ziguinchor ba côté yi maanaam ci zone yëpp nawet bu xaw a yemamaay dañ am ci côté sow Afrique sowu jant sow Afrique sowu jant rek ñu ngi waxee Ndakaaru Sénégal ci la bokk donc loolu ay tëkk la yoo xam ne ci côté Agrimet ak pays sud yëpp ak ANACIM bokkoon ci kuréel googu dañ fay joxoon ay takk ci nawetu ren bi mais nag ANACIM na ñëwaat ak yéen ci maanaam atelier boo xam ne gën a yeesalaat ci wàllu Sénégal lan lañ gis gisaat daan koy ñëwal bu baax a baax donc mbokk yi loolu ci xam naan suba nañ ñëwaat ci yeneen pàcc yi nga xam ni def nañ ko semaine ba passé ci fële ci Bamako ci wàllu saytu nawet boobu donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yi ñu gën a ràññeetle ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam